bul fàtte abonné ngir mooy tax saa su dugalee seen vidéo ci YouTube bi di nga ci jot ci nu mu gën a gaawee. te buñ ci àggee comme ni nga ko waxee léegi ñu des ci ngërëmu sëriñ bi waaw sëñ bi bu doon saytu xasida képp li nga waxoon léegi bu doon saytu xasida donc mais waaye comme bind mi ngay wax noonu da koy bind te ba fi ma waxee yow nii day bind ba fi ma waxee yow nii day bind xasida ba fi ma waxee yow nii day mokkal xasida di ko jàng ni ñu ko jàngi di ko mokkal di ko tari li ma gën a yéem ci moom itam mooy jamono yi 1991 ci misaal ba 94 ba 97 ba 98 ba 97 ba 2000 jamono yooyu lam daan baaxoo def ci waxtu ci misaal bu waxtu wa jotee lam daan jóg di ko defi nga xam ne bu waxtu jotee jóg defi ko ba fii ma waxee yow nii lu mbooloo mi bari lam daan def bu jotee danaan ñokki jóg bàyyi fi mbooloo mi dem defi ko waaw. am na bis mu koy wax ne léeg-léeg ñu may sonal ci bëgg may génn ngir nit ñi waaye dama bëgg ñoo xam ne lii ma nekk ba nit ñi di fi ñëw su ma ko bàyyee nit ñi dem muy ndigalul Sëñ Tuubaa lii dara jëralu ko bàyyi ndigalul Sëñ Tuubaa lii dara jëralu ko lépp lu mu nekk fi ma waxee lu mbooloo mi bari jukki bi mu war a jàng wala werd bi mu war a def wala xasida yi mu war a bind wala ni mu war a def su waxtu wa jotee mën a ñokki jóg bàyyi fa nit ñi dem defi ko kooku ku xam que si am sax xam waxtu julli ni mu ko fonki ak waxtu lu mu war a def kon kooku ku ñu war a ñaanal la mu yàgg fi te wér ñu ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa suñu borom yàggal ko fi te ñu topp ci ginnaawam defee ko ni ko sëriñ bi bëggee wasalaamaaleykum wa rahmatullah di gën a santaat bu baax. jërëjëf Baye Amsatou Diakhaté ci kàddu yu am solo yi ba tey ñi ngi ànd ak yow ci waxtaan yu am solo lool jëm ci lenn ci jaar-jaar Sëriñ Amsatou Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa yàlla ngërëmal sa maam Cheikh Amsatou Diakhaté ya Sëriñ Tuubaa defoon ci moom yàlla sotti ko ci yow barkeb Cheikhul Khadim di sant bu baax a baax su naataango Sëriñ Modou Faye ci laaju am solo yi macha allah ak personnalisme bi di ñaanal bu baax a baax Sëriñ Amsatou Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou bu yàgg loolu te wér ak sangam ba Cheikh Mouhamadul Moustapha Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Fallou Souhaïbou yàlla fi yàgg loolu te wér mbokk yëpp ñi nga xam ne àndoon ngeen ci waxtaan wi ñu ngi leen sant ak di leen gërëm te di leen dig ni waxtaan yëpp dañuy boole def ko benn vidéo incha allah dul ko ci YouTube bi ànd seeg yéen ngir ngeen gën a xam ana kan mooy Sëriñ Amsatou Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou du leen nag lu may soññ ko ci ak gën a xam ni ngay toppee ak xam ni ki topp bu làq may Sëriñ Tuubaa la